sëñ Babacar ñu na fas yéene ko def nag ci lu jëm ci wàllum cat wala wàllu seytaane dafa am loo xam ne day faral di arrivé nit ñi lu bari am ñoo xam ne da ngay dégg ñu ne diw day tëdd na lu yàgg jogut ngay dégg diw ñu ne benn yàq ko gala noonu mais gis nga ba tey nga dégg ñu ne ci fatt la jaare woon nga gis nit di jànkuwanteeg benn kii ay at yu yàgg nga gis nit ki ñu ne moom day dafa mënta am doom waaye dem nañ fu nekk dem nañ seeti nañ l'hôpital seeti nañ sëriñ genre yooyu yëpp mu mel ni tey ci waxtaan bu mel noonu fi nga fas yéene ñëwal ñu ci carrément ci li andi yooyu fan lay jaaree genre yu ne mel tey boo ñu ci doon dikkal defal ñu ci benn tamit bu ndaw lan nga ñuy wax ci genre tawat yu mel noonu. waaw xam nga faju olof moom bu ñu ko waxee rek wax baatin wax xam-xam itam ni ku ñuul soo xoolee bëri na tey nit ki am tawat bi nekk loo xam ne wàllu olof la wala wàllu xam-xam ni ku ñuul la bu ko defee mu sonnee lool ci ay analyse yu dul jeex ay rendez-vous yu dul jeex ay échographie yu dul jeex ay scanner yu dul jeex masalan tey mu am ñu ne ko sciatique moo la dal mu dem ba njëkkee ci biir bi jàpp ndigg li jàpp tànk yi dem ba doxatul tëdd maa ngi koy nettali sax benn bés koo xam ne toog ay at nekk États-Unis dem ba bi ko loolu dalee muy sciatique ñu opéré ko wérul ba mujj ñu toog ci fauteuil roulant ba mujj indiwaat ko Sénégal te pourtant maanaam li ko faj joxuñu sa garab mais dégg ñaari muus yi xeex mu tiit ba jug dox kon kooku seytaane sa ko jàppoon maanaam moo ko bàyyi mu daal dellu sagom bëri na fi ne tey nit ñu koy indi fii sama kër wàcce ko ci oto jàppoo ko su ñëwee du mën dara maanaam jógee ci kër gi ëllëg sa mu xëy dem dox ay soxlaam fekk loolu seytaane moo koy def gis koo xam ne daan la mën naa wér bëccëg gi yëpp damay normal du ma am benn problème waaye daal su timis jotee rek feew si la may dugg sama yaram dootul mën dara sama yaram tàng ma tayal ci saa si maanaam mu def ma bopp bi metti nga xam noonu lay fanaanoo guddi gi tànk noo duñu fajar du ma nekk nit du ma wér yooyu itam nekk loo xam ne seytaane da koy def am sax ñoo xam ne faatu nañ ba dugg ci biir bàmmeel te fekk seytaane leen fatt kooku tey soo ko suuroon day mu jóg dox ndax dangay dégg ñu naan la diw dafa dekkil nit fekk ne dekkilu ko daf kooku déewuloon mu deewoon du dekki waaye daf fattoon benn nga jàng dara loo xam ne day dàq seytaane si wala nga suur ko dara mu jóg wala yoo xam ne jumtukaay la yoo xam ne nii mbiru baatin la te yooyu amul nuñ ko mën a identifier même médecin yi dañ jàpp ne dafa ginaar waa xam nga yàgg dégg maanaam dëkk àll yi ñu naan la diw dañ ko fàtt bu ñu ko yóbboo ci morgue bi da ko sang ci la tisooli daal di wér daal di kii en général sax ñooñu suñ pare dañuy muuma ngir leneen jàpp day ba ñu naka lañ gis bëri na ci dëkk yoo xam ne fi mu ne am na ñu fa nekk ñoo xam ne dañu ànd ak seytaane ay seytaane maanaam di sànni ñi ay feebar wala di gàllankoor doomu aadama yi bëri na ci dëkk yoo xam ne maanaam day am loolu nga xam ne mënoo jàpp nit ki léegi maanaam guddi jot ñu def ngelaw daal di ko ne sarax dugg kooku ba mu ndimbal dëgg day génn àdduna te dafa bëri gis ñoo xam ne sax dañu am enzyme boo xam ne dañuy jekk fa si yàgg rek mën nañ ko jëlee ci fot ci yax wala jekk fa si yàgg yëg na seen fot am na lu ci nekk ñu ngi faj wàllu hôpital ba sonn duñu wér te fekk ne kooku tey li koy faj suur rek la ñoo xam ne sax dañuy dem ba seytaane tey seen làmmiñ duñu mën a wax tëdd feebar ne làcc
duñu mën a yëkkati loxo duñu mën a yëkkati làmmiñ loolu fekk na wër nañu hôpital yi nga xam ne yëpp ñàkk nañ ay millions fekk na kooku tey li koy faj tey maanaam ku xam mbir moom rek dimbali ko ci def intervention maanaam ci li mu xam loolu bàyyi ko gis koo xam ne dana dem sax ba ñàkk tànkam ci góom bu mu am comprendre nga wala jàkk si ak tànk bi def taab sonal ko fekk ne la ko jàpp ba teg ko loolu seytaane la daanaka mën naa ne feebar yu bëree bëri nit ñi mu ngi rey nit ñi di leen nasaxal di leen sonal te mbirum seytaane lay doon rek. am na solo buñ doon jéem a ràññee feebar yooyu nees koy mën a ràññee wala boog dañuy wax ne buñ demee l'hôpital def fa lu yàgg gisuñ résultat ci li nga xam ne mooy fajum traditionnel bi wala bu moderne bi dañuy daal di dellu si nees koy mën a xàmmee ci genre feebar yooyu. waaw xàmmee bi moom xam nga par exemple tey kenn ku nekk am na nu mu diagnostiqué. ñoom bu dee tey ci wàllu tubaab am nañu ay appareil mais bu dee suñu tey nit ki boo amee tur ndeyam. mboolem feebar ak bés bi nga xam ne moom nga isaabee loolu. da lay wax maanaam jour bi maanaam ki la wax tey aajoom tey maanaam feebar sàngam la feebaram nga wax ko. waaw ok am na solo bu baax a baax mu mel ni day faral di am même hôpitaux yi des fois da ngay gis médecin bu xaj na bu tiimee malade ba sonn danaa ne dem leen seeti fajum ci sa. waaw mu ngi noonu mu ngi mel ni comme hépatite bi tey ñu bëri rey na leen. bu nga xam ne dañ naan la feebar zone la wala ñu ne la pays la comprendre nga. wala ñu ne la hépatite la fekk maanaam feebaru seytaane la. ok est-ce que kon nit ki buñ ko gaawul kii rek faj rek. day dem ba day yàq resam. d'accord est-ce que kon moom la ñuy wax naan wala mën nañoo confirmer li ñuy wax naan feebaru seytaane day ñëw làqu ci benn feebar. ñëpp jàppee ko loola. waaw maanaam fu mu jaar. làqutoo diabète. ok wala tension. wala hépatite wala angine wala sciatique. fu mu jaar am lu mu làqutoo rek. d'accord ngir moom la waaw ndax seytaane du maanaam day am lu muy mandarga daal. maanaam day am loo xam ne ci lay solu pour mën def li mu bëgg. am na solo bu baax a baax mu mel ni yow mi nga xam ne da ngay jànkuwanteeg lii wala nga gis ku ko yàgg jànkuwanteeg ay ati at nga bëgg ci saafara ñëwal nga seet si sëñ Babacar yàlla may na ko ci bu baax a baax ci genre feebar yu ni mel limal yi yëpp boo ci ñëwee di nga ci jàppalante ak moom. wax naa la toujours ragal yàlla la boole ci liggéeyam amu ci lenn loo xam ne dina ko ci dugal lu ci bokkul lépp lu man dina la mën naa ko ngeen daal di jëflante mu daal di lay may garab nga daal di tàqali kooku lu ni mel sëñ Babacar tey bu bala ñoo jeexal waxtaan bi nit ki bëggoon a jokkoo ak yow wala mu ñëw seet si la yan démarche lay def pour mën a ñëw jàkkaarloog sëñ Babacar. waaw bu dee ñun moom ñu ngi dëkkee poste courant Kër Ndiaye Lo boo ñëwee ci poste courant bi rek. charrette yi taxaw foofu bu réussi bi kon nag sëñ Babacar Diop rek da lay indi ci kër gi. bu la neexee itam nga woote ci suñu ay numéro ndax fi ne tey danañ dugal vidéo doo TikTok bi te TikTok. daanaka day bannir numéro. daanaka du vidéo yi fi dugal mën na bañ a am numéro. moo tax ñu ngi laaj chaque fois message bindal numéro waaye kon mën nañ ko wax pour nit ñi bëgg am suñu numéro tam am ko. c'est vrai muy njëkk bi. 77. 864. 25 89. 77. 864 25 89. mu baam bu si nekk ñetti yoon. 77 864 25 89. beneen bi 77 755 24 24. 77 755 24 24. 77 755 24 24 yooyu yëpp suñu ay numéro la. pour ñi nga xam ne bëgg nañu jot incha allahu taala. am na solo bu baax a baax kon yow mi nga xam ne yaa ngi bëgg janoo ki nga xam ne mooy jëmm ji di Serigne Babacar nga bëgg am ay soxla yoo xamante ni bii fas yéene nga ko waxtaan ak moom rendez-vous bi fenn rek la mooy poste courant Kër Ndiaye Lo dégg nga bu baax numéro yi nga xam ne Serigne Babacar daal dina la koy jox nga mën ko ci jot man daal di waxtaan ak moom boo ñëwee
ngeen def li nga xam ne mooy consultation daal di dëppoo ci li nga xamante mooy waxtaan bi mu daal di lay commencer le traitement bi yàlla daal di lay may li nga xamante ni bi moom mooy wér bu baax a baax sëñ Babacar suñ kàddu yu mujj ci wàllu tawat bi nga xamante ni bi tey moom lañ koy jeexalee ñu ko doon waxtaanee boo doon digal nit ñi wala askanu Sénégal wala ñi nga xam ne ñoo ngi lay seetaan kañ lañ war a mën a inquiétude ci seen bopp genre bu leen feebar dikkalee wala dañuy toog rek ba nga xamante ni bi jàpp nañ ne dañu war a njëkkee hôpital wala kii yan démarche lañu war a mën a leen njëkkee bu leen feebar tawa dale exactement comme yu mel nii yi nga doon tudd nii waaw par exemple tey bu dee feebar boo xam ne dafa jëm ci wàllu bopp dem ba def ko genre dépression wala dem ba nga xam day tëye ay cëram bañ na fonk dugub ceeb gerte mbooleem loo xam ne ni dañ koy day dem ci cin nga xam ne day meññ suuf xam nga yi dem ci cin moom bëri na mais yi meññ suuf ceeb ak dugub ak waaw bu ko defee day bu mu ci kii bu ci nekk mën na ci jóor juróom-ñaari kilo ba mu nekk juróom-ñaari kilo bokkul tibb loxoom teg tibb teg ba mu nekk juróom-ñaari kilo bu ci nekk mu fexe saraxe lépp loolu sarax la ci ñi amee wet googu feebar boo xam ne dafa jàpp yaram wala am xel feebar bu tëw a wér nga xam ne nit ki tëdd na feebar maanaam di faju feebar bu tëw a wér bu saraxee ndawal waaw nañ ko fas nañ koy saraxee ndawal rek ok waaw bu ko dee saraxee ndawal feebar boobu dina ko bàyyi bu dul dafa war a faatoo ci feebar ba ala kulli xaalin dina wér bu dee maanaam koo xam ne tey maanaam li ko jàpp da koy jox naqar xol day xëy rek ne këj mel dañ ko def dara bu dee jigéen la du mën a jubóog jëkkëram wala waa kër gi mu dëkkër bu dee góor tam du mën a jubóog jabar nga xam ne fu mu toll am na ñoo xamante ne dafa leen jàpp ba maanaam mën nañoo xëy kër gi yëpp ñu dëkkali leen seen xol day naqari ba dañu mën a kii ak waa kër gi waaw duñu mën a jubóog kenn ci kër gi boobaa kooku itam dina saraxe caakri wala laaxu soow maanaam lu jëm ci soow ak caakri moo xam du kii lay doon laaxu sankal non laaxu sankal baax na laaxu araw baax na wala caakri ñett yi su ko saraxee rek maanaam loolu saa si dana deñ waaw am na solo bu baax a baax yaakaar naa waxtaan bi benn la ci waxtaan yi nga xamante ni bi toujours sëñ Babacar da koy daal di andi mu am solo bu baax a baax waxtaan bi doon ci lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllum feebar yoo xam ne day dal nit ñi lu yàgg ñu jàpp ne tawat yi dafa nekk tawat yoo xamante ni bi yu hôpital ak lu ni mel kon boo ci amee loo xam ne sonal na la ci nga yàgg ak moom lool dem nga ci l'hôpital daf koy analyse lu ne ñu ne la gisuñ dara bul hésiter benn yoon ñëw seet si sëñ Babacar yàlla may na ko ci bu baax a baax di ngeen ci waxtaan juboo bu soobee yàlla mu daal di la ci defal ay garab nga daal di tàqali ko ak lu ni mel sëñ Babacar beneen waxtaan tey la ñu fas